présenter dañu and ak mom ci natal bi rappel historique bi say ko seydi lañu ci ya andal mo dik ci at mo xamanteni sénégal footballul ben match dem rafetlu bu baakha baax domi afrique yi nga xamanteni ñu ngi ci ñu ngi entraîner équipe yu nek fi ci afrique ñu déwlu kaddu yu salu préparation bi ñu ko jàngé moy voilà.